tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak gërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu koy waxee toujours bu leen di fàtte abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi petit like di leen aimé vidéo yi lool dina si am solo. te nag dina ñëw si ab jàngat bu amam solo vidéo bu amam solo jëm si kàddu yi nga xam ne Bécaye Mbaye daal dina koy yëkkati ba mu jur nag coow lu bëree bëri patriote yi nag daal nañuy génn tontu ki nga xam ne moo di Bécaye def si ay révélation yu am solo moom Bécaye Mbaye ana fan la nekkoon bi fii xew-xew yi di am mu noppi woon waxu si woon dara lan moo taxoon mu noppi woon dinañ si ñëw naa lan moo tax jamono bii nag mu commencé yëkkati ay kàddu ci microm dal ci kaw gouvernement bu bees bi loolu lépp ana lan moo ko waral dinañ ci ñëw ak ay jàngat yu am solo te pertinente comme ñu koy faral di defee saa su nekk di leen toppal actualité bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi yaa ngeen jëf ñu dégtal leen vidéo bi ngeen teelu ko début à la fin. Bécaye nag man démb déglu naa vidéo bi gars yi partage nañ ma ko dama ko supprimer mais Bécaye ko war a xool boppam la comme ni ko waa ji waxee. ko war a xool boppam la billaay walaay talaay ko war a xool boppam la parce que li muy wax rek gis nga sénégalais yi am na ñoo xam ne dañuy incarné loo xam ne ñoom matewuñ ko te maanaam képp ku wax loo warta wax wala nga def loo warta def moom bu dee wax mën ngaa dégg loo warta dégg bu dee jëf mën ngaa gis loo warta gis. Bécaye Mbaye li fi xew 2021 ba 2024 man di mosuma dégg Bécaye Mbaye yëkkati kàddu goo xam ne dana ci wax lu président Macky Sall war a yërëmeew askanam mosuma koo dégg waxuma nag amul waaye mosuma koo dégg mosuma koo gis koo gis wala nga dégg ko rek indil ma ko li xewoon ci réew mi 2021 ba 2024 mosuma dégg Bécaye Mbaye yëkkati kaddu moo xam ci dox wala ci jëf guy fexe jàmm am ci réew mi ci diggante la ñaar ñi ko seqoon mosuma ko dégg xale yi nga xamante ne bii dee nañ mosuma dégg Bécaye Mbaye wax ci. mosuma ko dégg liñ fi tëj ci ay nit mosuma dégg Bécaye Mbaye wax ci pourtant ñi doon tëj am na ci ñoo xamante ne bii ay père de famille lañ am na ci ñoo xam ne même bu dee ay xale ñoom ñoo doon yor teraanga ji seen waa kër doon dunde te ñooñu ay sénégalais lañ léegi sénégalais yi nga xam ne ñeen yóbbu port ñu nekk fa di liggéey ñu am beneen njiit bu yees njiit boobu ñëw gis ne mënul liggéey ak ñoom mu di leen dàq léegi sénégalais yooyu noonu la Bécaye mën a wax quoi mais sénégalais yi ñu doon jàpp di tëj ci kaso bi sénégalais yi ñu doon jàpp di tëj ci kaso bi léegi Bécaye mënul wax sénégalais yooyu quoi maanaam Sénégal yi moo ko yàq quoi xam nga nit boo nekkoon naafeq mu mer te naafeq tekkiwul lu may gis dëgg di wax lu dul dëgg gis dëgg ba pare noppi ci di wax nag leneen lu dul dëgg loolu mooy gi koy naafeq te fi mu toll nii ku koy def ku nekk soo taxawee nga ne ko naafeq nga mu mer te dafa am ci réew mi ñoo xam ne wallaahi waratuñoo wax parce que seen i wax du jariñ dara. du yariñ dara te ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbir moom xamee nañ gaay gis nga am réew su fekkee yàlla daf la ki def kilifa yàlla may la nga toog ci maqaama boo xam ne soo waxee ñu bëri dañ la dégg même bu la ñëpp déggu tam ñu bëri dañ la dégg am na yoo xam ne buy xew ci réew mi da ngaa war a wax waaw da ngaa war a wax lu baax wax lu rafet parce que Bécaye tey bi mu demee ba nga xam ne réew mi toll na fenn fi mënoon naa génn mu ñaan président Macky Sall ne ko nag lépp loo man ki def réew mi pour jàmm am fi na nga ko def publiquement ñëpp di ko dégg détenu politique yi nga xamante ne bii jàppoon nañ leen Bécaye mënoon naa génn mu wax ci ay waxam yu rafet wax ci ay ñaanam ñëpp di ko dégg adduna bi yëpp di ko dégg ñi nga xam ne dee nañ te nekk suñu ay doom ay sénégalais mënoon naa génn mu wax ci wax ji rafet adduna bi yëpp di ko dégg kon tey su taxawee wax ci lii da ngay jël waxi dem ak waxi tayam teg rek nga xam ne war naa wax mais yow li xew ci réew mi ay xale yu ndaw taxaw mu naqari leen ñoom amuñ fu ñu ko waxee waaye fu ñu nekk ci panel yi ngay wax ndax d'accord ñu tey d'accord ci ëllëg nii même bu ñu ànd ak Macky Sall d'accord ci tey d'accord ci ëllëg même bu ñu ànd ak Ousmane Sonko d'accord ci tey d'accord ci ëllëg léegi yow nga nekk kilifa yow toog ci plateau mën a wax ñu bëri di la dégg nga ne ci muut bu nit toogee ci plateau sax bëgg a tudd Ousmane Sonko nga ne ko coupé leen ma micro bi ba pare tey ñoo ngi dem ba egg foire nga yow nga taxaw naan da ngay joxe leçon de morale naan da ngay am looy conseillé moom ak i waxam yëpp ci ñi balewaale lay doon gis nga réew mi neexut ba neexut ku mu neex ak ku mu naqari leen na fi nekk
benn kuréel boo xamante ne dañoo nekkoon ci réew mi def lu leen neex ñu ñëw fekk leen fa bale sànni ci àll ba kuréel boobu nag képp ku ci bokk yaa war a xam sa bopp ak koo mën a doon ak foo mën a bokk ak famille boo mën a bokk soo bokkee ci kuréel boobu moom booy boo nga xam sa bopp parce que président Bassirou Diomaye Faye du la déglu président Ousmane Sonko du la déglu ndaw ñi nga xam ne ñoo toppoon ñoom duñu la déglu point xam nga nit ñi suñu xëyee dañuy dem seen néeg yi ñu bale mbalit moom dañuy sànni ji dañuy dem seen kër yi ñu bale mbalit dañuy sànni ji Sénégal nag bi ñu ñëwee taxaw yor bale di ko campagne boobu la ñëpp ñi bokk ci mbalit ñëpp dañoo war a xam seen bopp Bécaye waxam ji amu fi place wallaahi laazim amu fi place kenn di yëguñ sax ne Bécaye ngi wax pour jël conseil non yëguñ sax loolu waaw moom bu bokkee ci ñin nommé woon di ko fay te xëyit port booba mu xam ne tàkk na moom foofu laa ciy jeexale nag dëgg yàlla kii tam tontu na Bécaye de kii moom tontu bi moo ci gën a dal parce que Pape Diallo moom li ma lay jaay mooy dafa fasaxa quoi te waxam dafay am njëriñ discours bi yëpp dafay utile wax ji léppay am njëriñ moo yëpp dafay am njëriñ macha allah quoi parce que Bécaye seetlu sax li mu def Bécaye li mu def seetlu ko sax Bécaye nee na dafa am yërmande bay wax ci ñu dàq Macky Sall doon def pire laa la wax pire te ñun ñëpp ñu mel la xoolam journaliste yi fi mu ne delluwaat nañ ca liggéey bañ nekkoon ci jamonoy Abdoulaye Wade billahi presse Abdoulaye Wade bu fi amoon Macky Sall du def deuxième mandat te loolu démb Mame Birame Wathie wax na ko Mame Birame Wathie nee na bu presse bi suñu seen rôle li am 2021 ba 2024 du am mukk mais presse bi ne coalisé ak régime bu bon bi fi nekkoon mais seen lam Bécaye Mbaye waxam ci ak Bécaye Mbaye mi toog Sénégal gis ni Macky Sall doon def nga am micro am sañ-sañu wax am baat am nga micro am nga tur am nga baat am nga micro am nga tur am nga baat oui bu la neexee nga wax yàqal ñu bëri bu la neexee nga wax defaral ñu bëri da ngeen a préféré woon noppi wala ngeen daan wax sax pour ñun bi ñu yàqal seen wax ji yëpp wax ju négatif loolu jëm ci suñ kaw bi ñu chargé tey nga ne da ngay jël micro da ngay kaafal ay nit yu ñu dàq dëkk dem boo njaay il y a 4 mois rek am na 3 morts keroog bi Macky Sall ne day élection du am rek il y a 3 morts 3 personnes mortes Bécaye Mbaye am sa micro bi booba moo tax nit foo toll rek boo waree jëf-jëfal da nga bëgg a jëf ji fekk jëf weesu na foo toll rek boo waree jëf-jëfal fekk jëf day weesu lii ngeen di dund yëpp yéen a ko jiwoon waaw doomu aadama nag moom lu mu ji rek loolu lay góob lii yëpp yéen a ko jiwoon Macky Sall nekkee fii du dara ak président de la République yoo xam ne peuple bee foqar ci ndam li ci Macky Sall mu foqate doole ci Abdoulaye jox ko ngeen ñëw jàmb peuple boobu dem ànd ak Macky Sall yaakaar na Macky Sall moo amoon doole boppam déedéet peuple bi foqar ci waa ne doole jox ko Bassirou Diomaye Faye koo xam ne Macky Sall ko tëjoon kaso waaw bureau la jugee en tant que fonctionnaire impôt et domaine dem kaso jugee kaso dem toog ci bureau bi gën a mag ci bureau yi nekk Sénégal loolu moo dogalu yàlla kenn mënu ci dara waaw lillaahi mulku samaawaati wal ard yaxluqu maa yashaa kenn mënu ci tus waaye nag ña ca waxoon ña jëloon seen responsabilité wax ku mel ni Habib Sy ma nga ne demu bëkki doon patriote yëpp booloo dem toolam ba jël ko jëmbatal ko defaree ko ci gratuit avec plaisir ku mel ni Ahmad Bamba Sall moom it patriote yëpp dañ koy bëggee ku mel ni taa boobu dëkk Louga maam Mor xawma nan ñëpp dañ koy bëggee wax na ba wax jotee ak Serigne boobu santan Dramé dëkk Saloum waaye Bécaye Mbaye yow ak say morom jamono jëpp na leen histoire bind na leen te histoire bind ci yéen lu baax loolu mooy dëgg histoire baa ngi nii weesoo gud ñu koy nettali ñun ñëpp ñu lañ koy nettalee nag ba keroog yomal xiyam du mës a xewi surtout nag jamono bi ngeen toll muy jamono numérique seen vidéo yi seen wax yëpp ci internet bi benn boy bu ndaw te jëlee utiliser temps d'antenne bi mu am ci micro ngeen tëggal ko làmb mu ne li fi xew na ko Macky Sall bu neexee Macky Sall mu arrêté ñu ne ko lan mu ne affaire Sonko yi nga ne ko tëjal micro bi booy bi ne boo nga naan ko sa jéngu gi yemale ko ci sa bopp Bécaye Mbaye sa jéngu gi yemale ko ci sa bopp yow ak say doom voilà bu ñu fontoo ñu ñoo leen fonk te duñ bàyyi kenn leen kënd-këlee mukk parce que fi ñu jëmee xam nañ fi ñu jëmee de wallaay xam nañ fi ñu jëmee te nañ dem fekk benn ndax ñaare ba affaire yi jebbi
bu affaire yi jebbee yéen ñëpp da ngeen noppi par force par la force da ngeen tëj seen gémmiñ yéen ñëpp parce que da ngeen tëjoon seen gémmiñ ba mbir mi gën a métti